bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo dellu si ci ñaareelu audio bi ngir yeggali waxtaan bi nga xam ni tàmbali woon naa ko ci mbiru hijra, mbiru gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi. ci audio bu njëkk bi maa ngi la doon fàttali gàddaay yoo xam ni ay yonent def nañ ko te yàlla tax, ndax gàddaay bi ñuy waxtaanee mooy gàddaay ngir dund sa diine ci bërëb boo xam ni foofu nga ko mën a dunde te fekk balaa boobu yaa ngi doon dund ci bërëb boo xam ne dem nga ba mu am ay gàllankoor yu baree bari yuy tax ne mënatoo fa dund sa diine na mu mate na mu rafete. joxoon naa la misaal ku mel ne yéen ci yàlla nuux alayhi salaatu wasalaam, gis nga borom bi daf ko mujj sant mu defar gaal, mu dugg ci gaal ba moom ak way gëm yi mu àndaloon. gaal gi mujj dem ba teeri ji feneen ci beneen bërëb, ñamu nekkaloon ca bërëb boobu nga xam ni dañ ko doon kokkali weddi yàlla, di ko tere mu jaamu yàlla ak mu woote ci yoonu yàlla, ñooñu borom bi daf leen mujj alak. loolu kon benn xeetu gàddaay la. mu am beneen misaal bu ma la joxoon ci gàddaayu yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Luut alayhim asalaatu wasalaam, nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci bërëb ba ñu cosaanoo ñëw ba ci Ibrahima ñëw ba ci booru Palestine, yonent yàlla Luut dem ci beneen dëkk bu ko xaw a sori tuuti. bu ko defee ñoom ñaar tamit seen gàddaay yàlla tax, maanaam gàddaay ngir bàyyi ko ci bërëb boo xam ni ña fa nekk dañu lànk wéetal yàlla, lànk kaddu laa ilaha illallah, lànk topp yonent yi, ba pare di leen lëjël, di leen bund xataal, di leen fitnaal. nanguwuñ leen bàyyi ñu dund seen diine, ñoom yonent yooyu nanguwuñ leen bàyyi ñu woote jëme ci seen diine te muy lislaam. maa ngi la doon wax tamit gàddaayu yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, moom ak càmminam boobu tamit Haarun, dégg nga, ak tamit waa banu Israël ñi ko ci gëmoon nekkoon Misr, ñu ànd ak moom borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiq, ñu jéggi géej gi, mer Rouge bi, jàll jëmal si Palestine. bu ko defee borom bi labal Firawna ak gàngooram yi. loolu la Bible tuddee Exode. kon benn waasoo la muy banu Israël boo xam ni ci seen biir la borom bi defoon laa ilaha illallah, nangul yàlla depuis ci seen maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam wala ali, jaar ci banqaasu Ishaq, jaar ci Yaqub beneen turam mooy Israël, kon ñi bàyyee ko ci Yaqub la ñuy tuddee banu Israël, jaar ci Yuusufa ba jaar ci Muusa alayhi salaatu wasalaam ak Haarun, ñoo jéggi géej gi. kon gàddaay jóge Misr nga xam ni banu Israël dañ leen fa defoon jaam. borom bi na leen dama leen yewwi ci buumu njaam ngir ngeen mën a dem ci bërëb boo xam ne da ngeen moom seen bopp, mën a samp foofu lislaam, kaddu laa ilaha illallah, te mën a dund ci keppaaru shariat bi nga xam ni moom la borom bi wàcce woon ci jamono jooju, te mu nekkoon ci biir tawraat, mooy téere tawraat bi nga xam ni la Torah moom la borom bi wàcce ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. ba ñu ñëw nag kon ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni moom bi mu tàmbalee woote lislaam bi ci fukki at ak ñett yu jiitu gàddaay gi, dafa nekkoon ci coono yu baree bari, ay tolof-tolof yu baree bari, ba am na ku ko melal bu rafet, te muy Lamartine, bindukatu tubaab boobu. mu ne maanaam dund jullit yi ak lislaam na mu nekkee woon ci bala gàddaay gi, daf ko tënk melal ko ci ñetti anam. mu ne c'est la période de la petitesse du nombre, de la petitesse des moyens, de la faiblesse du nombre et de la grandeur de la foi.
mu ne jullit yi nañu nekkee woon balaa ñuy gàddaay ci Màkka mooy fukki at ak ñett yu ëpp yu jiitu mu ne mën nga ko melal ci ne lim bu tuuti lañ amoon lim bu néew seen nombre bariwul woon boo ko gam-gamlee ak yéefar yi ay benn jullit ay benn lañ woon yu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali nga gis ne mu ne kon loolu mooy la faiblesse du nombre mu ne la petitesse des moyens mu ne nga gis ne jumtukaay yi ñu amoon bariwul woon ndax ñu bari ci ñoom sax nekkuñu woon ay borom alal ay borom njaboot borom doole ca Makka kon ñu leen di gën a bundu xataal te duñu mën a sax fayu donte woon sax ci jamono jooju alquran santu leen ñu fayu waaye daf leen doon yar ci muñ te xam ne ngëm dafa ànd ak coono et que seen payoor nañ ko séentu àllaaxira Lamartine dolli ci ne mais la grandeur de la foi mu ne kon seen lim bariwul seeni jumtukaay ak seeni pexe néew na waaye nag seen ngëm foo ko natt rek weesu na ko ñetti melal yi nga xam ni Lamartine melal na ko nekk nu jullit yi ca Màkka balaa gàddaay gi am na solo lool bu ko defee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gisee jullit yi nekk ci coono yooyu ñu jël ci ay misaal lu mel ne Sumayya mooy jigéen bi njëkk a faat ci lislaam ay njabootam tam ñoom Yaasir ñoom ñëpp ñu yeew leen takk leen ci ay bant sunu mbokk nit ku ñuul boobu muy Bilal ibn Rabah ñuy teg ay xeer ci dënn bi mu naan ahadun ahad yooyu yëpp am na fa ak yeneen ba Yonent bi alayhi salaam ci boppam sax waa Màkka doon nañ ko bund xataal di ko lëjël waaye ñemeñu woon egg ak moom fenn fi rawatina bi nga xamee ni Abu Talib mi ngi dund te Abu Talib nekkoon kilifa ci Quraysh ñu am luñ ko rusé wala luñ ko ragalee ndax cër bi mu amoon waaye ci biir loolu ñi ngi doon ko tooñ di ko dogale ci yoon yi di ko reetaan di ko wax ay wax yu ñaaw moo tax ci jamono jooju alquran day wàcc di defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko doon defalee bokk na ci ñaar mooy sant ko muy julli guddi di defar ruuxam waaye tamit di ko wàcceel ay qasasul anbiya di ko wàcceel ay nett jaar-jaaru yonent yi ngir dëgëral ngëmam ni ko alquran waxee wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak saa su ne ñu ngi wàccee ci yow jaar-jaaru yonent yi te jubluwaay bi nekk ñu dëgëral sa ngëm noonu kon da ngay gis ne période boobu alquran li muy gën a wàccee ci ay ayat dafay jëm ci muñ pour yar jullit yi ñu bañ a fayu te muñ ñu maanaam xeex ak seen bànneexu bakkan ci bañ a faj mer waaye ñu wut ngërëmu borom bi subhanahu wa taala daf leen doon yar tamit ci ñu di bàyyi xel jaar-jaaru yonent yi ak way gëm yi àndoon ak ñoom coono yi ñu doon dund mu leen doon yar tamit ci muñ kon soo gisee période boobu lu ëpp alquran li mu doon wàcc loolu la doon indi tamit ay saar ak ay ayat yoo xam ne dafay jëm ci tawxiid dégg nga wéetal yàlla ak tamit ay saar yoo xam ne dafay jëm ci di nettali bis pénc ak ñi nga xam ne dañuy texe bis boobu ñi nga xam ne dañoo gëm bu ñu nekkee ci àddina doon jëf-jëf ju baax doon muñ ak yu mel noonu ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga nag ci jamono yooyu am na lu metti lu ko dal moom ci boppam ci njabootam mooy sunu yaay Khadija ci la faatu waaye tamit Abu Talib bi nga xam ni moo ko doon aar ci la faatu ba noppi mu am lu ñuy def jullit yëpp mooy boycott socio-économique bot di leen tënk benn charte daal di koy taf ci Kaaba ga wax ne bu kenn jaayante ak ñoom dara bu kenn jëndante ak ñoom dara bu leen kenn may soxna bu nu may kenn soxna na leen ñëpp boddi ñu sonn ci lool ba am na ñoo xam ne doon nañ sax yëy ay xob ngir am lu ñu mën a muucu am lu ñu mën a lekk ndax xiif ak mar gis nga kon jamono bu metti la woon ci at yu njëkk yi daanaka bi Yonent bi salaam commencé di woote l'islam kon bi mooy ñaareelu audio bi
su ko defee ñetteelu audio bi incha allah dinañ ñëw eggali jafe-jafe ak xat-xat yooyu nga xam ne ak tolof-tolof yooyu nga xam ne yéen sa salaam dund na ko ak saxaabatul kiram ci fukki at yu ñetti ak ñetti balaa ñuy gàddaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.